Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm dimanche 3 septembre 2023 président Ousmane Sonko ginnaaw ni ki démb rek ginnaaw ba ñu gisee na bàyyi na grève de la faim boobu waaye terewul jamono yi ma nga ci hôpital principal boobu ba léegi moom mii di Ousmane Sonko ni ko daaw rek doon na fekk mu nekk màggalu Touba bi yoon nag ñëwul Touba waaye bu ñu nemmee ko rek doomu Serigne Abdou Lahad Mbacké bi ñuy woowee soxna Mame Bousso Mbacké soxna Mame Bousso daal dinañ def jëf ju rafet moom mii di soxna Mame Bousso Mbacké daal dinay yëkkati rek ab enveloppe daal di koy jox Ousmane Sonko ak li nga xam ne rek mooy ab nag daal dina rek jox leen ko Ousmane Sonko mooy ab añu màggalam kon boog soxna Mame Bousso Mbacké mi di doom ci Serigne Abdou Lahad Mbacké moom moo def loolu ci màggalu Touba gi yëkkati na enveloppe bu am solo rek waaye daal koy booleeg aw nag daal di koy jox rek ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ñëwoon ci màggal gi ne leen rek bi ngeen demee ngeen jox ko ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko loolu rek moom mooy nekk añu màggalam kon ñu ñaanal Ousmane Sonko yàlla génnee ko ci situation yi yàlla na ko yàlla jàppale yàlla ko rek yàlla génne ci rek li nga xam ne moom lay dund jamono yi moom Ousmane Sonko nga xam ne rek moom mooy candidat du peuple.